asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm démb commission de contrôle des parrainages fi li nga xam ne moom mooy sa conseil constitutionnel daal dinay jot ci lu tolloog fukk ak ñeenti dossier ba ñu ko liñatoo ba pare autolikaay bii di Sud Quotidien moo ñu xamal ne amul benn candidat boo xam ne nag bàyyi nañu la nga jàll wante la gën a yéeme ci bésub démb bi moom mooy ne candidature ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko dañu koo gàntal autolikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne dafa am lu manqué ci dossier de candidature bu Ousmane Sonko rawatina nag li ñuy tuddee attestation te mu waroon ko jëlee ca caisse de dépôt et de consignation loolu sax moom moo tax ba jotuñu liñeetu sax lépp lu jublu ci wàllu parrainage bi autolikaay bii di Sud Quotidien nañu kon nañu jàpp ne ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko moom de dossier am jàllul fa li nga xam ne de moom mooy ca conseil constitutionnel autolikaay bi di l'info li ni mel tamit la daal di fësal jëkkatam gu njëkk di ñu xamal kon ne Sonko jël nañu ko teg ko fee kon moom du bokk ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal le quotidien tamit di xamle ne conseil constitutionnel dàq na dossier ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko les échos di ko ci feelu di xamle ne kon Sonko bu mu xalaata bokk ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal autolikaay bii di Sud Quotidien dellu si waat di ñu xamal ne ci bésub démb bi sax kon du kenn koo xam ne le dossier am daal di jàll fa li nga xam ne de moom mooy ca conseil constitutionnel wante am na ñoo xam ne daal wax nañu leen ne mun nañu dem utiwaat yeneen parrain daal di dellu si waat li ni mel moom moo nar a dal ki nga xam ne de moom mooy Bougane Gueye Dany ndaxte autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne moom dina indiwaat yeneen parrain ndaxte daal motlewul dafa am ay doublon yu bëri yu ñu nemmeeku ci parrain yu mu jot a indi li ni mel tamit moom moo dal Amadou Ly directeur général bu société bii di Akili moom it dafay indiwaat yeneen parrain ngir war a mun a valider li nga xam ne kon moom mooy dossier ma suñu naataango yi tamit duñ ci yokk duñu xamal ne ki fi nekkoon ministre de l'énergie di Thierno Alassane Sall moom mi jiite parti République des valeurs moom it dina ñëwaat ci ñaareelu tour bi ndaxte daf ko desee ay parrainage yoo xam ne daf ko waraat déposé autolikaay bi di Le Soleil di xamle kon ne am na ci lu tolloog juróom-ñeenti candidat yoo xam ne wax nañoo jaaraat foofu nga xam ne de moom mooy ca conseil constitutionnel ndaxte démb ba ñu liñatoo nag lépp lu jublu ci seen wàllu parrainage dafa bëri ay doublon yuñ ci nemmeeku ci li nga xam ne kon moom moo jublu ci mbirum Ousmane Sonko autolikaay bi di Bës Bi Le Jour moom mooy laajte léegi comme fu mu nekk ni nag Sonko du bokk ci wàllu élection yooyu kan moo fas yéene nag dëggal projet bi nga xam ne moom la waa Pastef daal di am suñu naataango yi sax di xamle ne ay avocat am ñoom nee nañu sax dinañu daal di fësal ab recours ndaxte daal ñoom la ñu gis moom mooy ne njuuj njaaj dafa am ci nañuy liñatoo lépp lu jublu ci wàllu dossier yooyu wante nag ci lu jublu ci projet Pastef suñu naataango yoo colikaay bi di Bës Bi Le Jour daal dinañuy gis ne ku ci mel ni Habib Sy wala boog Cheikh Tidiane Dièye wala boog Bassirou Diomaye Faye ñooñu de mun nañoo wéyal projet bu parti Pastef ñu daal di jukki ak colikaay bi di Les Échos ci wàllu mbëkk mi Barça wala Barsax li ci mënte am daal moom mooy ne doomu réewum Sénégal yu bëri daal dinañuy jël yoon bi autolikaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal sax ne am na ci liy tolloog ñeent fukki junni ci ay migrants yoo xam ne nag yegsi nañu fële nga xam ne moom mooy ca Îles Canaries ci atum 2023 ñu gis ne ci ñooñu am na juróom-ñaari junni yu tegal juróom-ñetti téeméer yoo xam ne ñàkk nañu seen bakken ci diggante atum 2018 jàpp 2022 mu amit ci lu weesu ñeenti junni migrants yoo xam ne jot nañu leen teg loxo ci weeru novembre ci biir autolikaay bii di Vox Populi suñu naataango yi sax seq nañu waxtaan ak ambassadeur bu réewum États-Unis te nekk fii ci biir Dakar muy Michael Raynor moom ma ngay ñëwaat ci wàllu mbëkk mi rawatina nag ñi nga xam ne de ñoom ñoo bëgg a dugg ci biir États-Unis di ko jaarale ca Nicaragua moom ma ngay xamle ne bëri na ay sénégalais yoo xam ne yoon boobu la ñu daal di jël te pourtant de ba ñu yeggee foofu nga xam ne moom mooy ca États-Unis dañu leen a teg loxo ca frontière ba di leen waaja nag indiwaat fi nga xam ne de moom mooy ci biir réew mi mu xam ne it ne ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee ngir dem ca États-Unis bëgg a jaar ci yoon bi nga xam ne moom mooy yoonu Nicaragua te amuñu nag li nga xam ne de moom mooy visa d'immigrant ñoom de bu leen yeboo ñu xam ne dañ leen di tere ñu dugg ci biir États-Unis mu yokk di ci xam le nag ne fu mu nekk ni sax la muy soññ doomu réewum Sénégal yi moom mooy ñu daal di jaar ci yoon yu légal ngir war a mën a am li nga xam ne nag moom mooy visa ñu jeexale ko colikaay bii di Libération ma ngay ñëwaat ci ay mbirum Colline Faye di doomu réewum France bi nga xam ne dañu ko tegoon loxo fii ci biir Sénégal ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre boobu fekk na muy daal di bokk ci ab manifestation goo xam ne dañu ko tere moom di Colline Faye daal dinañu koy tëj kaso wante colikaay bii di Libération moo ñuy xamal ne génnee nañu ko nag ca kaso ga mu nekkoon yóbbu ko nag ba ca commissariat bu Grand Yoff ndaxte dafa amaat leneen loo xam ne dañu ko fas yéene teg ci ndoddam colikaay bii di Libération di ñu xamal ne moom la ñu koy tuumal sax moom mooy ne dafa bëggoon a génne ab bataaxal foofu nga xam ne moom mooy ca kaso ba te jaaralewu ko ci yoon lépp dina leer ci ay mbiram ci altine bi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal ginnaaw ñaari retour de parquet yoo xam ne teg nañ ko ci ndoddam lii moo nekkoon mbokk julukat yi li gën a fës ci biir colikaay yi ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jàmm